bismillahi rahmani rahim wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. mbokk yi ñi nga xam ni yéen a abonné ci Ndangalal TV ak ci koy seetaan ñëpp ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci Ndank di fas yéene rek jéem suñu kéemtalaay kàttan wéy di joxe li ñu dige woon ci manhajul islam donte lott nañ ci joxe ko ni mu ware waaye ñuy ñaan yàlla rek mu defal ñu tawfiq defal leen ko. waxoon nañu ci bii passé ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mi mu xàlloon te jaar ci wala bokk ngir mi ko yàlla xàllaloon mu jaar ci pour defar àddina bi mooy fexe ba nit ñi kennal yàlla waaye fexe ba nit ñi am xam-xam. moo taxoon ñu wax keroog xadisam bu gàtt boobu innama bu'istu mu'alliman. yàlla daf ko yónni ngir mu jàngale moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. jàng nag dañ koy jox yitte moo xam ci ndaw ñi la moo xam ci mag ñi daf lay ñor nga jox ko yitte kiy jàngale itam mu ñor ko mu jox ko yitte. Jaabir ibnu Abdillah pour rek wax la ñooñu ni ñu amee woon yitte ci gëstu xam-xam. Jaabir dafa dégg ni am na benn waay bu nettali benn xadis ni moo ko dégg ci yoon bi ñu koy wax Abdullah ibnu Unays mu ngi Madinatul Munawwara mu laajte Abdullah ibnu Unays fan la nekk ñu ne ko mu nga Shaam. nee na mu jënd giléem jënd teg wut yóbbal dox weer pour dem Shaam gëstu xadis boobu benn xadis. bu ñëwee Abdullah ibnu Unays ne ko kay dégg naa ci yonent bi mu ni inna allaha yunaadi yawma alqiyamati ya malaikati ana almaliku ana dayyaan. mu ne yàlla dina woote yawmal qiyaamati ni yéen sama malaaka yi man maay buur maa fi sax du yàlla ci kenn nag tey ji mu dugg ci waa safara mu dugg safara te fekk kenn amel na ko xaq ci waa àjjana lu dul dama ko fayee ko xàqam bi du yàlla kenn mu dugg àjjana fekk kenn ci ñuy dem safara amel na ko xaq lu dul ni dama ko fayee ko xàqam bi. loolu pour woon la rek yitte ji ñu amoon ci xam-xam. xam-xam soo ko amut doo mën a maandu. xam-xam soo ko amut gëm yàlla gi war bu mën a am. xam-xam nag bi ci ëpp solo mooy xam yàlla waaye xam ndigali yàlla doyut. ngay jàng yàlla ndax xam ndigal yi te xamoo ki digle dafay tax ndigal yi ni mu waree doo ko jooxe noona. loolu moo tax ñuy wax ne njub wala moo am xam-xam dafa am te it njub mooy lekk. ci wàllu googu ñu wax ne doomu adama ju nekk am nga ci cër kenn ku nekk rek war nga woote jëm ci yàlla teg koy ci xam-xam ci li nga xam nu mu toll lu mu tuuti tuuti ci ki nga xam war ci wax ak moom moo xam njaboot la ci kër gi moo xam dëkkandoo la moo xam itam xarit la ku mu ci doon rek war nga man wax ak moom ci dayo li nga xam. moo tax yàlla ngi wax ci wenn saar bu gàtt ñu wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim
bismillahi rahmani rahim wal asri inna l-insana lafi xusr. wal asri ñu ne yàlla dafa giñ, ñi ni ci jamono la giñ, ñi ni ci waxtu tàkkusaan la giñ. bu mu ci giñee rek giñ na, te yàlla nag su waxee rek te giñul sax wax jooja sikk amatu ja, rawatina su giñee. ana lu yàlla giñ? mu ne nit ñi ñu ngi ci pertement, maanaam ñëpp perte nañ, waaye mu am ñu ca seppi illa alladina amanu wa amilu salihat, loolu ñi nga xam ne gëm nañu yàlla waaye yamuñu ci gëm yàlla, bi ñu gëmee yàlla ba noppi ñu ngi def lu baax. wa tawaasaw bil haqqi, ñu ngay dénkante dëgg. wa tawaasaw bis sabri, di dénkante mu gëm yàlla, di def lu baax, di dénkante dëgg, di dénkante muñ. loolu mooy woote bi jëm ci yàlla. gëm yàlla di def lu baax moo ci jiitu, bi ci des mooy wa tawaasaw bil haqq, dénkante dëgg mooy woote jëm ci yàlla. mooy ma lay wax dëgg, nga may wax dëgg, kenn ku nekk di dénk sa morom dëgg. ñu wax ne nit ki yàlla dénkante la wax, ngeen dénkante ko seen diggante. kon doomu adama ji mënul tuuti ba yées dénkaane dëgg, waaye nit it mënu koo réye ba ëpp ñu dénk ko dëgg. ak noo mën a toll ak ndoom tànk loo mën a yor, war nañ la mën a dénk dëgg. su ko defee kon ñu xam ne wa tawaasaw bis sabri, dénkante muñ. su ko defee ci biir dénkante dëgg boobu ñu dénkante ci muñ. dénkante muñ mooy kenn ku nekk liñ lay wax ci dëgg nga muñ ko, kenn ku nekk li ngay jànkoonteel ci woote bi ngay woote jëm ci yàlla, ci ndigal yu baax yi ngay digle nga muñ ko. coono boo ci daj nga muñ ko, te xam ni doo ci daj coono bu jige sax ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom ba muy woote. te moom kat yàlla ko waxoon te Qur'an ne ko waxal ne damay woote jëm ci yoonu yàlla ana wa man ittabaani. moom yàlla da ko ni waxal damay woote ci yoonu yàlla yu mag ku ma topp. ndeke kon képp ku topp sayyiduna Muhammad rek woote boobu wareef la ci yow te di ko def ak foo mën a ne ak noo mën a toll. war nga woote jëm ci sunu borom subhanahu wa taala. su ko defee kon loolu su amee njub day am. njub nag dafa ëmb lépp, ndax inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taxaafu wala taxzanu wa abshiru. yàlla nee na ñi nga xam ne dañu wax ne yàllaa ñu moom ba pare jub, nee na ñooñu di ay malaaka ay wàcc ci ñoom ne di leen wax ne bu leen tiitati, bu leen ragal, bu leen jàq, bu leen am tiis, bu leen am tiis ci li nga xam ne raw leen jotatu leen ko, bu leen ragal li nga xam ne ñëwagul ngeen koy séentu. lu tax bu leen am tiis ci leen raw? lu tax bu leen ragal li ñëwagul ngeen bëgg leen ci àjjana ji nga xam ne moom leen yàlla di ëllëg? loolu ku jub moo koy am. wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. gis nga ndax waa ji ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma, mu ne ko qul amantu billahi summa staqim. waxal ne ragal naa yàlla te nga jub, waxal ni gëm naa yàlla te nga jub. qul amantu billahi summa staqim, waxal gëm naa yàlla te nga jub. mu ne uridu axafa minha, lu ko gën a oyof de laa bëggoon nga wax ma ko. mun ko idan fasta'idda lil balaa, kon préparer xaar balaa buy ñëw. ndeke kon balaa, musiba, nattu, lépp luy xew ci àddina di dal nit ki ñàkk a jub moo dina ko yóbbee. kon loolu di nga ci déggee sax ni balaa bi ñuy wax, mbas mi ñuy wax, kenn ku ne di ñaan yàlla ko fi yàlla jële, ndeke bokk na ci sabab yi ko andi ci àddina bi njub gu manqué ci àddina bi. kon njub moo manqué. loolu itam moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni yàlla nee na ko fastaqim kama umirta ci suratu Huud, mu ne shayyabatni Huudun wa axawaatuha. nee na saar woowu de saar yu ñu tudde suratu Huud ak ay bokkam ñoom ñoo ko béjjaawloo. dafa yomb fastaqim kama umirta, jubal ni ma la ko sante man yàlla, jubal ni ma la ko sante. jub waaye jub ni la ko yàlla sante moo jafe.
kon yàlla nañu yàlla defal njub yàlla nañu yàlla defal tawfiq yàlla nañu yàlla defal ñu tegu ci siraatul mustaqim xam rek ni njub mooy kenn ku nekk boo jubee tàggat ci sa njaboot tàggat ci sa wàkk yar leen yaru diine na nga xam ne yaa ngi dox ci manhajul islam su loolu amul rek nag fu ñu mën a jëmit du baax àdduna du baax àllaxira ndax itam suñu borom subhanahu wa taala moom moo ñu sàkk moo ñu andi moo ñu sant li mu ñu sant moo ñu tere li mu ñu tere te li mu ñu sant lu baax ci ñun rek moo tax mu sant ñu ko li mu ñu tere bëggal ñu lu baax rek moo tax mu tere ñu ko boo defee bu ñu jaaree ci li mu ñu sant moytu li mu ñu tere dañuy am jàmm am àllaxira lépp mën a baax loolu moo tax ñu bëgg a dox ci yoon woowu di ci génne ay tomb par tomb ndax ñu mën ci sukkandiku ba defaraat yàqu-yàqu yi nga xam ni moo am ci àddina bi ñu ngi ñaan yàlla nag li ñuy wax ñu dégg ko xel tey ñaan yàlla itam ba mu ñu def mukk ñun ñuy wax pont boo xam ni nit ñi dañuy jaar ci kawam ëllëg dugg àjjana ba noppi ñu taxañ ko sànni safara yàlla buñ leen fàtte yàlla bu nu leen fàttali ba noppi di fàtte noonu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh